gor waru ko def julit waru ko def mom la lay wax ni le ne mentez pas car le mensonge est un des principaux poisons de l'âme. Il détruit le sens du vrai, il fausse toute relation et vous empêche de progresser. Kon nak wax deug yalla dañ ci yor baye xel dafa wax ni bul wax lu dul deug parce que nena wax lu dul deug lenn la ci poison yi yi ëpp solo yu ëpp doole yo xamanteni day gañ amu doomu adam manam sa ruh wax lu dul deug da koy yak day lay jural lu bon ci sa ruh day dem ba yeg yeg bi nga warona am sax day deñ te dara yobewul ko lu dul wax lu dul deug mo gisse yaronte bi alayhi salatu wassalam don wax nan alaykum bis sadaq fa inna yahdi ila al birri wal birri yahdi ila al janna wa iyyakum wal kadhib fa inna yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila al nar neena de len wax deug ndax deug kat fim lay jeme moy fu bax te fu bax aljana la jeme muni moytu len di wax ludul deug ndax wax lu safano ak deug famu lay jeme moy ci mbon te ak mbon mom ci safara rek la jeme ko nekete bari na ku ruwam yaqku ba meunatu la deg deg liko waral moy wax lulul deug mun kon dafa meuna détruire poison la ko tudemo neena personne bu bon la ci ru doom adama wax lulul deug ben mutah sallallahu alayhi wasallam bagn ko laaje melokan yu bari ndax julli dina ko def mun man dina ko def mun nako def way bu toubé yalla man nako bal bu waxe lulul deug nak mun dedet julli do wax lulul deug kon nagn dañ ko wara moytu bu baakha bax munit bok na ci limi def moy li deug lay soppi ba nit ñi japp ni li nekkon deug do natul deug te fekk ni wax judul deug moko fi din mun il détruit le sens du vrai te lolou baxul wax lu dul deug ba la warona don deug dotu ñuko gis lu safanu japp ni loloy deug te wax lu dul deug niko julit war nako moytu mun benen bi aussi day yak digeunte yak ay relation amna ko xamanteni wax judul deug jum wax ci digeunte ñaar ni rek yak na sin relation yi ba faw baxul kon nit man nga ko fonk way gis ni wax na la ay wax nga doylo won ko ba nga demé ba gëstu gis ni waxam ji du deug tax nga bayiko lolou yak seen digënté day yak complètement relation té benen bi day dalay téré avancer té nit dafa war di ñaan yalla di jëm ci kanam té wax lu dul deug dalay téré avancer parce que bu la ko nit ñi xamalé sa mbir dootul doxati ndax da ngay deug sax ben waxatu wa day wax ni waxatu lu dul deug kenn du ko gëm don télé sax day wax deug xamul nak dafa graw dem ba waxe deug sax ñu nan dedet lool mom musiba bu bon la kon bind tay limuy jàngalé rek moy nañuy wax deug yalla nañ ci yalla khiro assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.